président Aly Ngouille ne mi ngi nuyu mbooloo mi. ne di jiital ci nuyoo bi Serigne Cheikh Thioro mi toog. nee na di ko siyaare itam ci bis bii di bisu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. nee na yàgg na fee ñëw ci programme mu màggal gi. nee na yàgg a wax solo bis bi. nee na kon xam na ko bu baax a baax. nee na tey nu ñëw fii. nee na lu toll ci ñetti waxtu nee na ñu ngi wër di siyaare njaboot gi. nee na nag di leen tàllal sunuy loxo. ngir nga ñaanal réew mi. waaye ñaanal nu itam nag nee na ci li nu bëgg muy doon njiitul réew mi. nee na daal élection le 25 2024 le 25 février 2024. nee sunu diggante nag yàgg na. nee na te wax dëgg yàlla. nee na sàmm nañ ko bu baax a baax. nee na jàpp na ni sax yow Serigne Cheikh ni nga sàmmee seen diggante moom mii sàmmewu ko ni. nee na yàgg na lool. nee na loolu yi moo tax. nee bu nu fi ñëwee. nee na ànd ak ñi nu àndal. di siyaare. nee na mënuñoo ñàkk ñëw fi yow. nee na xam nañu. occupation bi nga nekk. tey. nee na ndax organisé. nee na muy màggalu Serigne Bara. nee na loolu doonul lu yomb. nee yal na la ci yàlla jàppale. nee na loolu rek mooy kàddu yi. jërëjëf. waaw. sëriñ bi nee na mu ngi nuyoo. ñi ci bari di ay xaritam. ñoom Serigne Bassirou Ndiaye ak ñëpp. di nuyu ñi mu àndal jóge Touba. ñoom ñëpp ay waa këram lañu. di ziar Serigne Khadim Gueye. di ko nuyu bu baax. di am mbégte bu baax ci teewaay bi. nee na ndax bis bii dañoo amul bis bu ko gën a rëy. bis bii nag ñëpp ko bokk. ndax daa bari ñu ci seen aajo fajoo. la fajoon seen aajo nag. ba tey jógu fi. moo tax ku fi ñëw ngir itte. wala aajo. boo ko fasee. sunu borom dina la ci dimbali. Serigne Moustapha nag mooy Serigne Bara tey. moom lañu koy xoole. xoolewuñu ko mag. xoolewuñu ko bëtu waajur. waaye bëtu maamu Serigne Bara lañ koy xoole. ndax ay jikkoom. ak dogaluk sunu borom. ñu nangu ko. mu wuutu fi kañ daan liggéeyloo. wooteloo ko. ma wooteel ko. ñëpp wuy si. ñi ëpp wuy si. ndax ñëpp mënuñoo ñëw. nee na bu la gisee sa wet. nga tàmbale ci Cheikh Moustapha. wër njabootu Serigne Bara. nee na Serigne Khadim Gueye woo na ko ñetti fan ci ginnaaw. ne da ngaa bëgg a ñëw siyaar si. mu ne bu ñëwee bu mu bàyyi kenn. fu mu mën a dem na fa dem siyaar. ba njëg ni woote bi. am nañu ko dégg. wuy si. ni mu ko waxee sama digganteeg yow. nee na mu ngi fàttaliku jamono ji ngay nekk ministre des mines. ba nekk ministre de l'intérieur. président daan la yónni fii ngay ñëw. te lépp lu ñu mës a soxla ci màggal gi. dang ñu koy defal ni ñu ko bëggee. ñëw fii toog fii. wax discours bu am solo. ndax li ñu séq. nga xam ne moo jiitu. te mooy mujj. muy ak taalibe. waaye taalibe gi li muy dëgër dëgër. am na lu ko fi jiitu woon.
muy mbokk gi. ñaar yëpp dox suñu diggante. am bu ko ñetteel. muy xaritoo gi. li ngay wut nag. suñu borom moo ko moom. moo koy joxe. moo koy joxe. moo koy jox ku ko soob. suñu borom jaam gi mu gën a jéppi. ku xool àddina. ba ëppale sa bopp benn cër. ne mënumaa am lii. wala waruma koo am. jaam boobu la suñu borom gën a jéppi. diggante jaam bi ak boromam. li ci am lépp ci àddina ci teraanga. jaam bi waru koo utal frontière. digganteem ak li mu bëgg. jaam bi warta am frontière. digganteem ak boromam. lu suñ borom di joxe rek la. te ku mu neex na nga laaj. te ku ko laaj mu jox la. waaye liñ lay ñaanal. lépp loo xam ne yaa ngi ciy dugg. nga daje teel tawfeexu sunu borom. ak ndimbalu sëriñ bi. noonu la ko sëriñ Saliou Mbacké daan ñaane. noonu la ko Cheikh Sidil Muxtaar daan ñaane. yow it ñu ngi la koy ñaanal. di feddali kóllëre gi. di ko jàppitam. fas ko yéene koo dundal. mosu ñoo toog mukk ñaari weer. te jokkoo nu téléphone. te bëti xol moo ñu daan boole. te loolu lu dëgër la. ngay nit koo xam ni. mbokkum ñëpp nga. xam nga li nga war a xam. fu la neex jaar itam. ndax sa jikko. ak saw doxin. ak loxo bu set. te loolu mooy li am solo. Sénégal gii. xëy na loo fi amul. day loo laajul. wala du dogal sun borom. waaye loo fi bëgg. foo fi dem. war naa jàppandi. ci mbokk gi. ci taalibe gi. ci xaritoo gi. yàlla mi am dimbal nag. yàlla na nu boole dimbali. barke Serigne Bara. su sañoon nag. boobu ne mu ngi fàggu ay xéewal. bu xatee it. bu xatul. ñu dugg rek barkeelu. def yëfi njóobeen. waaw nee na ñëpp ko teraanga am li nga bëgg rek amin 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 Mbacke amin Wajah